lu tax après 10 heures ngeen di dox kenn ki ne ko man dama am benn salle carte boo xam ne ci laa daan carte ak samay moroom ñu am rendez-vous toujours 10 heures ma tardé nag doon dem sa gars yi jàpp mu ne gendarme yi xanaa da ngeen def kii di góor am xaritam wala rek ñoom di dem ngeen di ko kii bu leen jàpp ci ko mel ni ale kenn kii yow foo doon dem moo ne ko benn coro bu ma amoon habitude rek di fa fanaan amoon yitte nag doon ko toog ba tardé ci laa doon dem gars yi jàpp ma mooy leen yéen doomi taskare dofe xaraam yi xamu leen ko ngeen war a jàpp kii doon dem di doxaani ngeen di ko jàpp ale dama si waa ji dem mu ne troisième bi yow loo doon def mu ne ko sama yaay dafa amul ku dul man ma daan ko taxanal sedd bi métti mu di ko jaaroo matt mi jeex biig ma xalaat ne balaa guddi gi jeex liw bi dina ko gaañ gaa yi jàpp ma mu ne rey leen ko c'est bi atte bu jëm ñoom ma itaali soo yuree téere yi da ngay waaru ñi mu taxawal rey rek nga xam ne daf leen rey sapran mooy tapit sa bopp waxuma ñi mitital te kat li tax ngeen yaakaar na ñun ñëpp àjjana lañu jëm gisal waa ju li mu rey ci nit te wax na ñaari baat yoo xam ne téere yi ne nañu ku ko wax yéefar nga waaw benn bi attaqué na Medinatul Munawwara te nabi daan na wax ne képp ku toj dëkk bi suma gannaaw yal na yàlla tas sa yaakaar toj na Medinatul Munawwara yeew lu saaba yu mag yëpp yeew lu ñu bokk ak Rasulullah xool nag xabru nabi seen nit ñaa ngee barkeelu mu ne ñii lu ñu def nii moo ko tey ñu ne ko xabru Rasulullah la dañuy barkeelu mu ne yax yu fënax rekk a fa nekk baat boobu kéefar na ko employé na it wax yàlla moomale ko boppam am na ajjuma muy jiite jujuma tolloo kaso bi dégg coow li bari fekk booba kaso bi nit ñi bari na ba amatul doole toiture ko dañuy tawte naaj bi di leen jàppe ñu fa nekkoon fanweeri junne yu jigéen a nga coono ak ñeenti téeméeri junne yu góor seen repas doyatul amatul ñu sol mu toll fa nag dégg ñuy jooñ mu daal ne mahasal la ji ju coow li lan la ñu ne ko waa kaso bee jooy ndax métit wi ñu nekk ak ñàkk lekk mu tontu loo xam ne téere yi na ñu tontu looloo ko génne ci diina tontu li lan la mooy waa safara bu ñu demee safara ba safara mitti dañ naan yàlla dimbale nu delloo nu àddina ñu jaamu yàlla suñ ko waxee yàlla dina na patt téeméeri junne yàlla door leen a tontu lu mu leen di tontu ahsihu fiha wala tukallimuni continué leen nuur te bu leen ma wax loo baat boobu yàlla ko war a wax yéefar yi moom la tontu keroog waa kaso bi waaw biñ ne waa kaso bi fii ne di jooy daf ne ahsihu fiha wala tukallimuni ñaari baat yooyu génne na ko ci lislaam mais am na ku ko gis ginnaaw bi mu dee de maa ngi ko gis mu ñuul kukk mel ni mbaam mu ñu lakk tudd ma ne ko ki kan la mu ne mën a ajaaj na nga def ak yàlla mu ne ma rey gu ma reyoon nit feyeeku na ko benn yoon ginnaaw Sayd ibn Jubayr rey na ma juróom-ñaar fukki reyin ngir reyeen mu ne ko ba léegi nag looy def mu ne ko xaar lu julli nii xaar bu bés piñ ci ama dem àjjana mos naa wax laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ko wax doo lakk yàlla dina yóbbu àjjana yóbbu leen way ñu yóbbu turaay la ñu yor naka ne safeet tànk yi set mu ne lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi al-ard mu ne daaneel leen ko ñu ne ko suuf dal mu ne loo mulku samaawaati wal ard mu ne fab leen kanam gi mu jox penku ginnaaw bu mu jublu penku ñu tourné ko mu ne lillaahi al-mashriqi wal maghribi aynamaa tuwallu fa samma wajhillaahi mu ne jonjaleen kanam gi suuf ñu diri kanam gi suuf ba mu nàcc mu naan minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa mu ne dagg leen bopp bi dog nañu bopp bu Saïd waxtu bopp bi dal fee naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah mais 8 jours la ko rawee guddi keroog la tëdd naan maa lii wala Saïd ibn Jubayr ay man ak Saïd ba bés bi dellu see la dem àllaaxira waaw ma ne waa jooju chef d'état taxaw jaas yi wër ko lii maanaam bu dëgguwul woon te bu trahiroon rek duñ ko rey keroog foog la ne bu doon keneen sant Daraame
mbaa siisi kon foogu la ne dina am na mu def mbaa jaxate du foogu leen dina am na mu def mais mu résiste rek nekk raasiq imaanaan raasiqan bee sunu borom dogal waa ji jël ko loolu mu teenu mu ba bopp bay dog fekk na jëmma jàng ci àjjana buy yàgg ñooñu li ñu daj ñun duñ ko def abadan moo tax téere yi di bañ ku jaar ci seen jeexit weer wii nag gaa yi mooy sa ngi weer yi waaw waaye nag terewul weeru gàmmoo ko gën ak càng ak ngëneel am bokkul waaw dégg la xale bi ma la netti dinaa ko netti jaami Ousmane ibn Abi Ash jaam la amoon bu ndaw mais xale boobu daan na yëg laylatul qadri xam nga géej gi dina neex tey saf suukar waaw géej gi tout guddi tey dina saf suukar mais da dul yàgg soo ko mosoon di ko wax ci kër gi balaa ngaa dellu mu wexaat xale boobu bokk nañ ci ñi ko turul te jaam la woon ne na papa géej gi kat léeg-léeg mu neex guddi mu ne aha mu ne ko waaw papa man de essayé naa ko ba tey mu ne ko doom boo ko xamante wax ma ko waaye keroog ba mu ko mosee mu neex mu taw indi oo si góor gi ñoo mos ko mu neex bañ ko wëññee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ne tey jii la dajeel waaw mooy laylatul qadri moonu tax a daje gaa yi kon nañ war nañu jublu ci li ñu fi tax a jóg du noonu bismillahi rahmani rahim inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahri laylatul qadri tanazzalu malaikatu wa ruh laylatul qadri tanazzalu malaikatu wa ruh ata matla al fajri maanaam laylatul qadri xayrun min alfi shahri ndax tanazzalu malaika wa ruh fiha bi-idni rabbihim min kulli amrin salaamun hatta matla al fajr li ñuy jëkk wax mooy nit ñi werante nañu torop ci laylatul qadri ñu ne ñaar fukki fan ak benn lay doon ñii ne fukki fan ak juróom-ñaar ñii ne bu weer wi teroo dimanche laylatul qadri bés sàngam lay doon bu teroo altine laylatul qadri bés sàngam lay doon bu teroo talaata laylatul qadri bés sàngam lay doon am ñu ne laylatul qadri nekkul ci weeru koor rek day toxu day nekk ren koor déwén korite déwén jéeg tabaski am ñu ne laylatul qadri sax nabi lañ ko tere la woon bi mu génnee àddina la fi jóg ñaata waxu ngoog kay ñu jëkke ndax dem naa mu ngi fi gëstu nañu ba d'accord ne mu ngi fi ba ilaa yawmal xiyaam du noonu ñu dellu si nag ci guddi gi ñuy wenante ma di leen jox léegi ay preuve yoo xam ne ku ngeen dajal mu weranteeg yéen te d'accordul ak yéen ci li ma leen jox nga leen jox argument yu toll ni yi ma leen jox su leen ko joxul nga bàyyi ko ci la mu nekk te xam ne dafa juum su nangoo ngeen laa biire que mu fekk si leen taala mu baax ni sax bëgg naa mu waxtaan ak nit ñi ca kanam tey wax na bi ma waxee bi may waxtaan ci jàng yi nee na ma man de fii ci Sénégal masala mu ñu werante te muy masala mi diina fa ma dégg na fa nga ne fa lay ne man waaw loolu la ma taal wax sànq waaye tey dama leen di wax loo xam ne alxuraan la ku bëgg werante gi yéen ba toxal leen ne bés bii du laylatul qadri mu góor-góorlu indi leen preuve ak argument yu toll nii yi ma leen bëgg a jox kooku ci la ñuy dox buñ ci doxee ba mu wóor na ñun ñëpp na tey la laylatul qadri ñu doon dem ci guddi gi ngëneel bi du moom waaw yoon waa ngoog léegi taxawul d'accord léegi ci weeru koor dong nga lay nekk d'accord
gan guddi ñaar fukki fan ak juróom benn ca ngoon sa la guddi laylatul qadri su ngeen dégloo rajo yi di ngeen dégg leneen kii nag jaaxaluma ki nga xam ne dañu bokkul bés bu ñu ki ñu bokkul bés bu ñu kon suñu ñaar fukk ak juróom benn du doon ñaar fukk ak juróom benn du noonu ñun samedi la ñu kon ku dimanche te d'accord na ñaar fukk ak juróom benn la du doon tey ci moom comme jeudi la jëm kooku ñu bokkulul bés bi ñu sax am na lu ñuy arbitré mu nga topp fële di du xaar waaw mënuñu ko teggi mukk ma wax leen ko weeru olof du doon mukk ñaar fukki fan ak juróom-ñett mukk weeru olof du doon mukk ñaar fukki fan ak juróom-ñett ku or ñaar fukki fan ak juróom-ñett gis ko or ngaa xam ne daanu nga de am de benn deuxième bi weeru olof du doon mukk fanweeri fan ak benn fanweer ak benn weeru olof kon ku or fanweer ak benn daanu nga yëf yaa ngi ci suñu kanam nag ñu xam 28 la ñu jëm 31 moom kay laam-laami bi mooy nu am 30 képp ñoom ñu am 29 foofu day mat si niir la xaw ma nag waaw xam nga ñaata yoon la ne bi or juróom-ñeenti at képp parce que or ci yéex a ñëw ci la yaa ko ëppaloo or nabi bi moom sariya bi juróom-ñeenti weeru koor fekk ci àddina juróom-ñeenti weeru koor yi itam ñaare ci mat 30 yi ci def yëpp 28 kon ko or 29 la kon ko or 29 am nga dëgg ndax moo daloon yonent bi waaye dama ne ko or 28 ñu ne weer wi feeñ na weeru olof tey waaye wax dëgg yàlla mosuñu ko gis mu nekk 28 daal féewul yéen lañ ci xamoon mu daan ko def te léeg-léeg mu góorgóorlu sax ba puus def 29 wax kañ jàppal loolu Mbay Jóob jàppal loolu bu baax weeru olof du doon ñaar fukk ak juróom-ñett de ñu jàll du doon it fanweer ak benn ñaar fukk yeeg juróom benn bii nag waaw ma tëlal ci soli doom yonent bi nee na booy ñaan ñu ti soli mbaa fas ñexal mbaa ginaar sab ñaan nga nangu na booy wax ñu ti soli mbaa ginaar sab mbaa fas ñexal wax ba dëggu na waaye nag booy ñaan ba mbaam naax bankal say loxo te dawloo man musiba am saar wi ma jàng léegi shahru ramadan alladi unsila fihi quran loolu du baqara weeru koor ci la wàcce alquran wax bu gudd ngoog xam-xam bu bare ngoog bu sew foog ngeen taataanu lu alquran wax li nga wax lu muy firi shahru ramadan alladi unsila fihi quran lu muy firi ah waxaa rek diwlu bu ragal waaw kañ yàlla wax loolu la gars yi def nañu nag luñ koy laaj ñu ne ko guddeem bëccëg guddi wala bëccëg mu tontu ci imim ñu ne fi laylatin mubarakati moo tontu lif la même salik mu ne ci guddi la guddi gu ñu barkeel kenn xamu ko comme yàlla leeralal guddi gu ñu barkeel googan mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr nga xawee ko ci Baqara jaar ci imim teer si
waaw kañ dund shahru ramadan allati unzila fihi al-Qur'an hudan linnaasi wa bayyinatin minhu de faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tuflihun. yàlla ne alxuraan ngi weeru koor laa ko wàcce ñu ne moom yàlla weeru koor yoor wala tàkkusaan wala diggi bëccëg mu ne déedéet fi laylatin mubarakatin guddi gu barkeel bu ngeen réere barke ba ci laa ko wàcc ñu ne waaye bi mu leen barke Rasulullah wax na guddi gi mu ne kon nag inna anzalnaahu fi laylatil qadri anzalnaahu fi laylatil qadri waaw kay